salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube tudd Diina 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar ñuy dellu si ak yéen ci ñu bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax ci seen YouTube Diina 4 TV xam naa nag tur yi xaw na sakkan parce que dem na ba ci juróom-ñaar wala juróom-ñeent ci li ñu ma jox waaye incha allah dinañu fexe rek wax yëpp ku ci nekk mën ci jot sa bopp incha allah laata ñuy lim tur yi nga xam ne moom lañ war a indi nga bàyyi xel xëy na nga dégg ci sa bopp ci ñi laajoon ci commentaire yi ku ci gisul sa bopp yi xëy na boo ko yeesalaatee rek incha allah buñ ma ko joxee dinaa ko leeral ñenn ñi nga xam ne dañuy yónnee message ci numéro Tigo bi daf ci am koo xam ne dafa wax ne moom daal yàgg na ñaanlu te yàlla dogal ne nanguwut te sëriñ yi mu doon dem ñi ci ëpp gis na ne ñàkkuñ dara daal maanaam fi ñu dëkk car macha allah xam naa loolu ñaan mu nangu moom yàllaa ko yor waaye li ma koy wax rek mooy lix taxut maanaam am xam-xam dëkk fu lix taxuta am xam-xam ndaxte boo demee tey ci ñenn ci niti àdduna yi am na ci ñoo xam ne fi ñu dëkk kar macha allah waaye taxul ñu xam li ñuy tudde asraar wala wàllu sunguf te li tax nga xam ne xam-xam takkuwut ci li ñu tuddee maanaam lix boo demee ci àll bi danga koy xam mus naa am ay xeetu sunguf yu ma bëggoon a xam mais daanaka gisoon ay jamono ku ko xam jafe woon na lool c'est-à-dire bu ma nee sunguf yu ma bëggoon a xam waxuma xam tur bi nii rek mais naka lañ koy jëndee naka lañ koy composé laka mooy nekk dosage bi nit ki war di jëfandikoo ci wàllu sangat wala ci wàllu hémorroïde wala yeneen yu demee noonu muy lu mel ni comme li ñu tuddee boo demee ci ñenn ñi li ñuy tuddee sungufu saafun wala ñenn ñi li ñuy tuddee ngooca koy wala li ñu tuddee sap ngooca koy xam naa moom la ñenn ñi di wax gambu golo wala xeetu ninki ndànk maanaam yenn xeet yooyu daal wala lu mel ni nga xam ne siiw na bériwél ngal wala waswasul bi ma demee ci benn góor bu nekk ci digg àll bi góor gi bi ma ñëwee toog ci néegam man mi nga xam ne dama ñëwoon pour gëstu ci moom ci xam-xam ci jamono yooyu noonu bu ñu évaluer li nekk ci néegam yépp maanaam li nekk ci néegam yépp ci alal boo ko évaluer woon man li nga xam ne moom laa yoroon pour jox ko ci xaalis moo ëpp li nekk ci néegam lépp et pourtant jamono yooyu moom dafa bëri woon xam-xam ba man ma waroon fa dem jàngi kon xaalis ak xam-xam ak lix loolu jotewul dara te bi ma fa yendoo ba war a jàpp daanaka moom butéel bi muy naane ak satale gi ma jox pour ma jàpp ci maanaam bu sa xel nangu dëgg doo ko mën a utiliser ndax xëy na ñàkk gu loolu ñàkk set wala nu mu demee waaye lu mu la wax ci sunguf du dañ lu mu la wax ci li ñuy tudde ay jat loo xam ne dañ koy fas ci li ñuy tudde poqe am na ñu xam loolu wala ngi gis yuy sax ci kaw jànj am na ñu xam loolu di ci fas ci wàllu sëy wala ñaar ñu dëngoo xeetu jat yooyu daanaka lum la ci wax du dañ te alors que néegam yépp boo évaluer la ca nekk daanaka ci xaalis lu néew la kon da ngay gis ne maanaam boo leen tasawoon ci mbedd mi sarax nga koy gën a yéene kon xam-xam tënkuwul ci léegi suñu xamee ko noonu loolu lu mat a bàyyi xel la xam-xam tënkuwul ci léegi te boo duggee ci àll bi suñu àll yi ñun di nga comprendre bu baax ne xam-xam tollu ci maanaam ajuwul ci loolu pour wax la ne xam-xam ajuwul ci léegi si mus naa dem ci génn góor goo xam ne li ma fa yóbboon ay jamono dama mos a dégg ñu ne tey boo waroon a takk soxna mu yëg ne la 10 nga war a takk soxna su ko neexee ci dogalu yàlla la 10 boobu saa su ñëwee jàll maanaam soo doon ngoro benn soxna mu yëg ko te bëggul sëy bi am mun na def loo xam ne saa soo jàppee dat boobu ñëwee day jàll
bi ma fa demee di gëstu loolu ñu ciy waxtaan mais da ngay gis ne moom fi mu dëkk kër geeg melokaanam lépp daal boo ko évaluer woon daanaka dundam gi yëpp ak fi mu nekk lépp daanaka du egg ci 150 000 te fu ne la nit di jóge di ko fekk foofu noonu. kon ba tey xam-xam moom tënkuwul ci lix ñu bàyyi loolu xel bu baax incha allah ba ànd ak dogal yàlla pour wax ne nit ki bu fekkee dafa fekk sëriñ fu lix bu mu jàpp ne bu ko fekkee fu lix rek bu ko ñaan loo dafa war a nangu déedéet loolu jotewut ak dara xam-xam bi loolu nañ ko bàyyi xel incha allah ba ànd ak dogal yàlla parce que ça dépend ci nit ñi am na nit bu bëgg lix am na nit boo xam ne maanaam bañul lix mais xamu ko te nit ki mënul bëgg lum xamul mën na am xam-xam mais lu mu am alal lu mu bëri xamul lan mooy maanaam wàllu lix kon loolu moom jotewut dara ak xam-xam xëy na nag nit ki bu la ñaanalee nanguwut mën naa am yàlla moo ko dogal mën naa am tamit éléments yi mu war a dajale pour ñaanal la ka moo fa nekkul loolu nga bàyyi ko xel incha allah waaye ala kulli haalin ci wàllu tabia xam naa loolu dina doon ay waxtaan yu direct yu xawma safurla yu yaatu su ko jot gi mayee sax mun na nekk direct boo xam ne mën nañ ci échanger ay li ñuy tuddee xàmb wala ay tuur lu mu ci mën a doon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yaatu na ci wàllu xam-xam wala li ñuy tuddee sunguf yaatu na ci xam-xam ñu war ci mën a weccoo xalaat bu ñu ñëwee tey ci li nga xam ne moom lañu di ànd ak yéen muy ci wàllu tabian yi ak sarax yi te mu nekk lu am importance yoo xam ne léeg-léeg ay nit waxaat ne ñoom de bi ñu tàmbalee def seeni sarax yëg nañ ci seen bopp baax a baax loolu nag alhamdulillah donc dañuy ñëw kon ci Ousmane moom lañuy jël tey ak Assane Diop ak Baye Karim Lo muy Karim Lo rek aussi Mor Fall Mohamed Faye Ahmad Saloum Camara ak aussi Ahmadou Bamba Diop xam naa xaw na sakkan ak ki nga xam ne nee na xawaala tudd muy laajte turam nombre bi ñaata la kon dañuy wax rek ne xawa moom nombre bi moom ñun ñëpp xam nañ ne 15 la bu fekkee xawala tudd nombre bi 15 la kon mu bàyyi loo xel incha allah kon bu ñu ñëwee ci tur yi ku ci nekk lan mooy tabiam ak lan mooy saraxam mën nañoo jël Mouhamed Faye ñu barkeeloo ko tàmbalee ci tur yi ñu wax ne Mouhamed Faye moom tabiam bi mu amee dafa nekk naariyu étoile bi nag nekk sams tabiam bi naariyu la étoile nekk samsu moom Mouhamed mu bàyyi ko xel incha allah bu ko defee saraxam yi moom Mouhamed nakka dugub la wala nakka ceeb bu ñu tay wala laax mu bàyyi ko xel wala mbiskit incha allahu taala wala pain wala fataaya wala beñ yooyu yëpp baax na bu ko defee Mouhamed étoile am boobu di sams dimanche ci suba si 7 heures lay génn donc bu demee dafay dellu si waat 14 heures altine étoile bi 11 heures la bu demee dafay dellu si 18 heures talaata étoile bi 8 heures la donc bu demee dafay dellu si 3 heures ci bëccëg àllarba étoile bi midi la benn yoon boobu lay génn alxames étoile boobu di sams dafay génn 9 heures bu demee dafay dellu si 4 heures bu ko defee moo xam ne vendredi étoile boobu di sams te mooy soleil 1 heure lay génn benn yoon boobu lay génn samedi étoile boobu di soleil te mooy sams mu ngi génn 10 heures bu demee dafay dellu si 17 heures te moom nag bu góorgóorloo yàlla mën na dogal mu bokk ci ñu doon kilifa bu ko defee rek mu fonk daal fatiha buñ dugal wa in yakkaadu maanaam li doo ngay wax yàkk bu jëlee fatiha mu dugal ci aaya bu nekk wa in yakkaadu def ko juróom-ñaari yoon loolu daal boole ko juróom-ñaari reenu ngeer yu bokkul di ko jëfandikoo loolu baax na ci loolu moom bu baax moom Muhammad mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na yàlla bu ñu jógee ci Muhammad dañoo ñëw ci incha allahu taala ndem soob na yàlla Baye Karim Lo Baye Karim la ñuy ñëw incha allah bu ko defee Baye Karim Lo comme ni ñu ko waxee Karim tabian bi dafa nekk safara astafurlah yàlla na ma yàlla jégal tabian bi dafa nekk ndox laa bëgg a wax maanaam maa iyu bu ko defee étoile bi di mustari mu bàyyi ko xel
bu ko defee saraxam yooyu nag lépp luy fruit moo xam pomme la wala banane la wala raisin wala ananas wala mandri xeet googu yëpp lum ciy saraxe daal baax na ci moom loolu incha allah. bu ko defee xawma étoile bi dimanche dafay génn midi benn yoon boobu lay génn. talaata étoile am boobu di mustari moom Baye Karim Lo 9h lay génn bu demee dafay dellu si maanaam incha allah dem soob na yàlla 4h maanaam altine. bu dee talaata nag moom dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn. bu dee àllarba nag moom dafay génn 10h bu demee mu ngi dellu si 17h. bu dee alxames nag moom dafay génn incha allah ndem soob na yàlla suñu borom 7h parce que comme alxames moo aaya moo tax 7h bu jant bi fenk lay génn bu demee dafay dellu si 14h. vendredi nag moom dafay génn 11h bu demee mu ngi dellu si 18h. samedi dafay génn incha allah ndem soob na yàlla 8h bu demee dafay dellu si 3h. kon moom Baye Karim mbiram a ngi noonu. bu ko defee moom encore mu góorgóorlu ci tabbat yadaa abii lahabin wa tabba ba mu jeex waaye nag junni yoon la koy bind incha allah ndem soob na yàlla boole ko juróom-ñaari puso yu bees di ko sangoo. yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. bu ko defee boo jugee ci moom danga ñëw ci incha allah ndem soob na yàlla Ahmad Saloum Camara ci ngay ñëw. boo defee Ahmad Saloum Camara boo ci ñëwee moom da ngay wax ne Ahmad Saloum Camara tabian bi mu amee dafa nekk naar yu maanaam safara. bu ko defee incha allah mu xamee ko noonu. étoile bi nag moom nekk mariix mu bàyyi ko xel incha allah. boo defee mu xam ne dund gi moom mën na am jafe-jafe waaye sarax yi mooy mburu lay góorgóorlu ak ceebu yàpp wala ceebu jën wala sax li ñu tudde soos xeet yooyu yëpp bokk na ci li mën di togg di ko saraxe bu amee ay gone yu amagul bàkkaar mooy lu mel ne gone taalibe yoo xam ne amaguñ maanaam 15 ans moo gën maanaam daal li tàmbalee 15 ans ba jëm suuf bu leen ko saraxee baax na. bu ko defee étoile am boobu nag dimanche dafay génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. altine nag moom dafay génn 10h bu demee dafay dellu si 17h. talaata nag moom dafay génn 7h bu demee mu ngi dellu si incha allahu 14h. bu ko defee àllarba nag moom mu xam ne dafay génn 11h bu demee dafay dellu si 18h. alxames dafay génn 8h bu demee dafay dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla 3h. bu nekkee vendredi nag moom dafay génn étoile am boobu incha allah ndem soob na borom bi midi benn yoon boobu lay génn. samedi nag moom mu xam ne moom Ahmad Saloum étoile am mu ngi génn incha allah 9h bu demee dafay dellu si 16h te mooy 4h. bu ko defee moom Ahmad su ko mënee incha allah mu góorgóorlu bu baax a baax ci falaxi ak naasi waaye bu ci nekk rek daf ciy dugal aaya bu nekk mu ngi ciy dugal li ñu tuddee waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayra wa kafallahu muminin qitaala wa kana allahu qawiyan aziza loolu lay dugal ci aaya bu nekk waaye nag bu ko defee 313 fois la koy bind maanaam aaya bu nekk aaya warada la ciy dugal ci falax ak naasi waaye falax ak naasi bi 313 fois la koy bind. mu bàyyi ko xel moom Ahmad Saloum Camara bu ko defee mu di ko jëfandikoo incha allah. boo jigee ci Ahmad Saloum Camara ndem soob na yàlla da ngay daal di ñëw ci Mor Fall ngay ñëw Mor Fall bu ko defee mu xam ne tabiam moom dafa nekk aussi ndox waaye incha allah étoile am bi mustari bu ko defee xam naa loolu sax war na tax ma tontuwaale benn laaj wala ñu bàyyi ba pare rek mustari la étoile bi tabian bi di ndox. bu ko defee saraxam yi nag nekk diwlin wala suukar wala xaal wala soow yooyu yëpp bokk na ci ay saraxam moom incha allah Mor Fall. bu ko defee tabian xawma étoile am boobu di mustari dimanche bëccëg gi midi lay génn benn yoon boobu lay génn. altine 9h lay génn bu demee dafay dellu si 4h ci ngoon mooy 16h. mardi te mooy talaata incha allah dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn. àllarba dafay génn 10h donc bu demee dafay dellu si 17h mu bàyyi xamee ko noonu. alxames nag moom dafay génn 7h donc bu demee dafay dellu si 2h. vendredi dafay génn incha allah 11h bu demee mu ngi dellu si 18h. samedi dafay génn 8h donc bu demee dafay dellu si incha allah
3h te mooy 15h kon mu bàyyi ko xel bu baax a baax moor bu ko defee ndem soob na yàlla mu daal di góorgóorlu rek ci su ko mënee incha allahu taala mu daal di bind saar wi ñu tuddee waylun lil mutaffifin bu ko defee mu daal di koy bind juróom-ñetti yoon di ko jëfandikoo incha allah ndem soob na yàlla yàlla na yàlla def jàmm ak salaam dégg ak topp ci barke alxuraan bu ko defee boo jógee ci moom moor da ngay daal di ñëw ci Usmaan la ñuy ñëw Usmaan nag moom ndem soob na yàlla suñu borom subhaanahu wa taala tabia bi mu amee dafa nekk hawa iyu maanaam ngelaw la étoile am di otaaridu moo xam ne kon étoile bi njëlbeen gi dafa lëndëm kon njëlbeenu dund gi moom ci boppam day xam ne mën naa naqari waaye yàgg-yàgg mucc ga dafay neex bu ko defee tabia bi hawa iyu la waaye moom daanaka xanaa xeetu umute wala cat wala yu demee noonu waaye liggéey ko jàpp ko moom mën naa xaw a jafe lool ba noppi moom mën na doon nit koo xam ne nit ñi dañuy bëri ci moom cofeel dañuy nangu ay kàddoom lu baree bari maanaam c'est-à-dire bu waxee nit ñi dañ koy nangu aussi nit ñi dañuy am ci moom dañuy am ci moom cofeel loolu lu wér la moom Usmaan mi bu ko defee tabia bi xawaayu la étoile bi di ontaari du comme ni ma ko waxee mu des nag heure bi muy taxaw ak sarax yi kon sarax yi moom Usmaan tàndarma bu amee li muy atam baax na bu amee 14 kilos baax na bu amee 3 kilos baax na bu amee 7 kilos baax na bu amee 9 kilos baax na bu amee xaalis tamit mu daal di koy dimbale ay nit baax na aussi moom Usmaan mu góorgóorlu ci lool bu ko defee étoile boobu di otaari du dimanche bëccëg gi mu ngi taxaw 9h bu demee dafay dellu si 16h te mooy 4h bu dee nag altine étoile mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn bu dee nag talaata te mooy mardi mu ngi génn incha allah 10h bu demee dafay dellu si 17h àllarba nag moom mu ngi génn 7h comme moo aaye moo tax 7h bu jant bi fenk lay génn bu demee dafay dellu si 14h te mooy 2h bu dee nag alxames mu ngi génn 11h bu demee dafay dellu si incha allah ndem soom na yàlla 18h bu dee nag vendredi mu ngi génn incha allah ndem soom na yàlla 8h bu demee dafay dellu si 3h bu dee nag samedi dafay génn incha allah ndem soom na yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay génn ci maanaam bisu samedi bi midi benn yoon boobu lay génn bu ko defee moom Usmaan su fekkee mën na ko mu daal di bind rek alam nasrah laka sadrak maanaam bu fekkee da koy bind nag daf koy bind 114 fois waaye aaya bu mu bind daf ciy dugal jaamixu daal di ubbi miimu jaamixu dugal ci nombre turam ak nombre tura yaayam ak nombre arwaaxu naas maanaam arwaaxu naas bu ko déchiffré woon nombre bi lay boole dugal ko ci loolu bu ko defee rek di ko sangoo incha allah yàlla na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim mu mel ni xëy na dina xaw gudd tuuti waaye comme tur yi dégg naa ñenn ñi dañuy jàmbat ne yàgg na fi loolu moom kon ñu xamee ko noonu rek mel na ni des na ñaar Ahmadou Bamba Diop ak maanaam Assane Diop kon Ahmadou Bamba moom kat tabia bi nga xam ne moom la amee moom Ahmadou Bamba mi mooy naari yu bu ko defee étoile bi di sams tax moom béréb yi nga xam ne dañuy xaw a tàng sax moom tey léeg-léeg di xaw a bëri ngelaw nga xam ne lu mel ni yenn xeetu comme suñ dëkk yi xeetu bawol yooyu day xaw a baax ci moom loolu wala yenn dëkk yu bëri ngelaw yi sax waaye daal ala kulli xaal naar yu la étoile bi di sams mu bàyyi ko xel bu ko defee saraxam yi nag di sondel wala laax wala ceebu yàpp moom mooy ay saraxam lu mu ci góorgóorlu rek baax na ci moom bu ko defee dimanche étoile am bi mu ngi génn 7h ndax moo aaye bisub dimanche bu demee dafay dellu si 14h altine nag moom mu ngi génn 11h bu demee dafay dellu si 18h talaata nag moom mu ngi génn incha allah 8h bu demee dafay dellu si 3h àllarba nag moom dafay génn incha allah midi bu demee dafay dellu si déedéet midi benn yoon boobu lay génn alxames nag moom dafay génn incha allah 9h bu demee dafay dellu si 4h bu ko defee aljuma dafay génn incha allahu taala
1 heure benn yoon boobu lay génn. samedi nag moom dafay génn incha allahu taala ndem soom na borom bi 10 heures bu demee dafay dellu si 17 heures samedi Ahmadou Bamba Diop. boo defee kon moom daal lu mu mën rek ci bind inna a'taynaakal kawsar junni yoon ñetti téeméer fukk ak ñett mooy 313 bu mu ci mën rek def ko baax na incha allahu taala. mu des kenn ki ñuy daanele mooy Assane Diop. Assane moom naar yu la aussi waaye tabian bi nag moom dafa nekk mariix xawma safara la tabian bi safara la étoile bi di mariix. bu ko defee nag kon sarax yi moom mburu la maanaam bu amee kilo mburu yu tolloog azam baax na. bu amee tamit lu mel ni pain wala baax na. bu amee tamit aussi lu mel ni laax boo xam ne seddut baax na bu di ko saraxe. boo defee étoile am boobu dimanche day génn 1 heure moo xamee ko noonu benn yoon boobu lay génn. altine day génn 10 heures bu demee dafay dellu si 17 heures. talaata nag moom mu ngi génn incha allah 7 heures bu demee dafay dellu si 14 heures. àllarba mu ngi génn 11 heures bu demee dafay dellu si 18 heures. alxames nag moom dafay dellu génn 8 heures bu demee dafay dellu si incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 3 heures. aljuma nag moom dafay génn midi benn yoon boobu lay génn. samedi mu ngi génn 9 heures bu demee dafay dellu si incha allah 4 heures mu xamee ko noonu moom Assane te góorgóorlu ci. bu ko defee nag kon li nga xam ne daal war na koo bind di ko jëfandikoo mooy wa alxaytu alayka mahabbata minni loolu daal baax na ci moom. mu daal di koy bind 832 fois wa yandurakallaahu nasran adifa mu bind ko 818 fois boole ñaar yooyu ak sunguf bi ñuy tuddee sunguf waswaso parfum bu amul alcool di ko jëfandikoo loolu baax na ci moom. mu mel ni benn desoon na yaakaar naa xawa wax naa nombre turam bi mu doon laaj ma ne 15 la xawa. mu des na kenn ku doon laaj ndax nit ki nga bokkal tabian rek yéenay bokk étoile wala ki nga bokkal étoile yéenay bokk tabian. loolu demewul noonu waaye comme vidéo bi xës naa gudd xëy na suba incha allah ñu tàmbaleel ci loolu ngir leeralal la ko. yal na yàlla def jàmm ak salaam.